Je suis à Kinga Khamenten, je suis représentant de Amad Diagne. Je suis parti de Khamenten, je suis convergence patriotique pour la justice et l'équité. Je suis là. Nek responsable politique fi ci sédo nek ci coalition Nailer di and ak Amad Diagne mi suñu tedd list Omar ginaaw bi nga nuyo présenté wu jakarlo ak yangi jakarlu ñi nga xamanteni ni moy suñu mbokk internet yi ñu bëggoon xam lan loñu mëna wax ci ki bi nga xamanteni moy convergence patriotique. Pourquoi convergence patriotique pour la justice et l'équité? Waaw jërëjëf question bi amna solo parce que aussi ay gaay wax tour ak jëm day xawa niro bo jégué ñu convergence patriotique pour la justice et l'équité, ça veut dire que né amna lo xamné bëgg nañ ko dundu moy manam dañu japp né tay ci tay politique bi surtout ci biir gestion yi dafa wara am équité, dafa wara am justice, dafa wara am patriotique, manam patriotique manam li ngay def nga di nga jital ci ak bëgg nga xamné li ngay def dalay laal sa askan. Kon lolu moy convergence patriotique bi ñu dugg ci li nga xamné moy la justice, nek lo xamné dafa wara yem ñepp dañu wara yem ci même pied d'égalité ci justice bi ñu def ko ci lèr ku jubal ñu jubal la ku jubalut ñu xamné justice da wara dal sa kaw mo wara andu aussi ak équité manam mu baña am ay discrimination baña am dara mu am yemba lepp nek ci même pied d'égalité aussi té lepp nak dans la transparence motax ñu indi nay lèr bi machallah ñu bëggoon xam aussi yeen nay lèr lan moko poussé ba nga xamantene ni dafa bëgg bok ci course bi lan mo leen poussé metti leen ba tax li nga xamantene ngeen bëgg folé ñi fi néwon falu wa xam nga mbiram élection bo ci dem warut tax dañ ci dugg parce dafa am lu metti téret dañ ci dugg parce que dañ ci bok ñun dañoo bok commune Nabadji dekké ko té nek fi aussi xam réalité bu fekkone sax ñi fi nek yépp ñu ngi doxal ñun dañoo am droit légitimité pour bok ci élection yi mais malheureusement aussi ñu gis né pendant longtemps depuis biñu na commune Nabadji érigé en commune ba légui ñu gis né bon gestion bi démé wu non ñun ba légui mënu ñoo reconnaître suñu communauté bi nga xamné am nañ ko tay nga bëna dégg né commune Nabadji commune la à 100% do ko gis ci plusieurs façons kon tay buñ nekké ay ndaw nek ben mouvement dajalo tok di waxtan ndax bëgg suñu dëkk bëgg suñu gox kon buñ démé ba li jot ñu gis né am nañ compétence wara mëna dem té japp nañ ni ñi fi nek li ñi def ciuné lañ ci li ñi def mënuñu ko yor nañ xaaliss comme politique Sénégal ni ci ñu bëri mel am sa xaaliss pour ñëw dugg ci non lañ ci duggé ñu gis né dur lolu dafa wara am expérience dafa wara am xam xam té ñun yalla dimbali ñu ñun gis nañ ni am nañ expérience bi am nañ xam xam parce que tay bo xolé suñu tedd liste Amad Diagne la amna expérience parce que lumu gatt il a été conseiller maire Bergamo pendant 20 ans nek ci commune nek syndicaliste jappelé askan wi viem yop mu def ko ci li nga xamné moy ci social viem yop mu def ko ci li nga xamné moy xéxal doomu adam rawatina doomu foot feulé en extérieur ba yalla def bi mu ñëwé suñu biir ñun ñu tok mënon nañu dem coalition mënon nañu wax né yoruñu ay milliards mënon ñu wax lénen mais dañoo japp né xam xam bi wara défar commune bi mu ngi ci Amad Diagne motax ñu pousse lolu mo ñu pousser tay bañ né ñun dañuy dem élection inshallah ta am nañ yaakar buñu askan wi joxé commune bi duñ ko réccu ndax dinañ ci def li ci war ñu dégg né askan wi buñ leen joxé commune bi di ngeen ci def li ci war nga yaakar né li nga xamantene ñi nga xamantene ñom ñoo fi nekkon est-ce que vide bi nga xamantene ni mom lañ leen joxoon comblé wuñ ko yaakar nga monsieur Amad Diagne mën na combler le vide bobu nonou wa effectivement amna ci yaakar bu baax parce que xam nga commune bu melni commune Nabadji bo amul xam xam monoko gérer parce que aussi dafa nek commune bo xamné dafa bari ay réalité commune la bu yaatu ben dafa yaatu bokku na ci commune yi gëna reuy benen bi aussi moy ressourcesam bari wut
ressources fu muy amé ay ressources manam yow bo amul ben xam xam amo compétence bi yow mëno xam nan nga wara mëna gérer commune bi li ngay def rek moy ñu jox la même buñ la joxé budget mëno xam yow nan ngay doxalé mbir mi té lolu xam xam la bo yoru xam xam bi nak lolu moy waral tout temps après yow tu n'oses même pas faire face à la population mais ñun dañoo gëm né vide bi nga xamné mo fi nek muy ci domaine éducation muy ci domaine santé muy ci domaine culture muy ci domaine yu bari gëm nañ né tax am nañ ci suñu programme xam nañu li nga xamné fa lañ wana mëna jaar pour def lepp parce que aussi du tay lañu door dug ci élection yaxna dem nañ en 2014 dem nañ élection yalla dimbal ñu Amad Diagne mi nek un conseil départemental am nañ aussi dénen conseil yo xamné ñu ngi won ci commune bi ci lool yëpp dañ ci jang té à travers tous les 7 ans depuis 2014 ba légui ñun ñu ngi and nek ben mais téwul ñu ngi sioné toute la commune de Nabadji xam nañ les réalités xam nañ nit ñi lañu dund xam nañ askan wi lañu dund loolo waral tay ñun biñu xolé xam nañ ni li il faut un vrai leadership ko xamné li muy def xam na ci dara man nako amna compétence bi moko mëna def té bu fekkone ci ñak xam lañuy doxé wala ci lénen xeyna ñun duñu teup rek choisir ki nga xamné moy Amad Diagne té pour wax la né Amad Diagne ñun bi ñun suñu mouvement biñuy choisir Amad Diagne ñeku fi mais xam ses compétences on s'est réuni ensemble dire que les élections mu ngi ñew té ñun dañoo bok ci commune bi ban taxaway lañ ci wara am ñu né nañ dem élection en coalition wala naka lañuy démé à l'unanimité on a proposé Amad Diagne c'est un candidat idéal biñu suñu ki nga xamné moy suñu leader en politique nationale ministre Zara Yann Thiam diko ñaanal aussi feulé ci sikap bon fi nga xamné mom mo fay candidat benno boko yakar yalla may ko ci ndam bimu ñëwé tok waxtaan wala di que ñun dañu am candidat parce que aussi mënon nañu wax né mom mu ngi allié la ci benno boko yakar ci APR mënon na wax né li Macky Sall la wax lool lañuy def mënon nañu wax né dañuy and ak Massamba wala ma dem mais daf nañu man dama fi ñew pour jappalé len yene xol li bax ngeen def ko ñu ne ko ñun am nañ candidat mënañu kan lañ ñu ne ko Amad Diagne mu ne bu ngeen ci andé tatchu len ñu jog tatchu ñu investir ko bobu tay ñu and ci di liggéey ta amna yaakaar né vide bobu ngay wax inshallah rabbi am nañ compétence ta am nañu xam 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 nañ nak lañ wara mëna développer ci domaine yépp ci côté aspect santé bi partenariat yi am nañu ay partenariat am nañu ci lo xamne des ay partenaires international yo xamne tay buñu andé ak ñom liggéey yaxarna dinañ gis commune Nabadji mu xamne suñu première partenaire bi nga xamne ñu ngi liggéey ak ñom moy les immigrés de la commune ñoo ñu xamne wax deug yalla ñu ngi soutenir le candidat Amad Diagne parce que xam nañu moy kan ta am nañ yaakar kané bu ko yoré ñom seen tawat dina safaro ah ñu gis na nak affaire bi commencé na jël ampleur moy ki nga xamantene ni mom mo ngi fi neexu ta daan don na ko xamantene ni il est reconnu à travers fep mon nané à travers la diaspora à travers le monde entier bon est-ce que ngeen yaakar ni aussi wa benno bokk yaakar nenañ do len am dara de mais yeen paré ngeen tactique mo xam ngeen ne le tactique de jeu qu'il faut utiliser pour jakarlo ak li nga xamanteni ni mom moy sen askan pour jox len li nga xamne mom lañu bëgg parce que askan bi bari na ay bëgg yo xamanteni ni ñu ngi koy joy wa xam nga comme li nga wax non benno bokk yaakar yalla daf ñoo dimbalé ci suñu campagne suñu politique bi le maire sortant xeyna man nañu wax ni ñun adversaire wuñ ak mom manam xexu jotté wuñ ak mom mom problème ak population bi la parce que tay du ñun ñone ko na dem de population bi ñone doyal nan bo démé boynaaj gi mu dëkk ñom ñu doyal nañ ñun on a des jeunes yo xamné ci dañu ñew adhérer ci ñun parce que ñom il ne veut plus du maire gisunu ko doyal nañ kon koku du combat bo xamné ñun dañuy dem dér ñun suñu combat moy fexé ba askan wi xam ñun lan lañ wara def ñu néwun fi di outuñu am man dama japp man dama part personnel que né amuñ fi ay yu bu gaay li wax ay béré amuñu ñu ñi béré liñu japp moy kenn ku ci nek li nga wara indi moy tay commune Nabadji dafa wara yew ci yew go xamné warutuñu dof di fal kenn ci yorna xaliss warutuñu dof di fal kenn ci ko xamné du yewo sax ci commune bi warutuñu dof di fal kenn ko xamné xamul ëlëk lan mo nek ci commune parce que amna ñuy doxale ni ci commune lo xamne tay di wax dañu xamul li nek commune Nabadji mais ku xam li nek commune Nabadji bo teude do nelaw ku xam li nek commune Nabadji bo deme ci askan mi do len dig parce que dafa laaj liggey dafa laaj ñafé goudi ak petit souba ngone lolo waral bo xolé ci suñu liste ñun on a ciblé les jeunes ñun suñu cap suñu liste yépp jeunesse bi ñoo ci nek parce que dañu xamne jeunesse bi ñom ñoo gëna souffrir ci commune Nabadji mo waral dëkk yépp
jeune ñeu engagé wu and ak ñun liggéey mais pour kanta que ne benno bokk yakar parce que benno bokk yakar mom dafa tassaro déjà dafa tassaro déjà parce que bo xolé kanda benno bokk yakar bi mom il est seul hein pour dire vrai cap deuxième bi nga don yakar dégénère tassaro na ya Omar Diam djibna côté boss Cherno Cissé da benno bokk yakar ñom ñep mais ñom gisunu sen bop ci maire bi fi né que président bëgg ko na président de la république bien vrai que moy suñu leader ñun mom lañu bëgg mais aussi mom dekkut commune Nabadji ñun ño dekk commune Nabadji ñun ño xam ki bax ci commune bi parce que lool aussi ay erreur la yo xamné parfois nos leaders dañ koy def yow mëno nek dekk ci dekk bul bëgg lu neex sa nit bul bëgg lu lo satisfaire sa ki nga xamné moy sa lieutenant ba tax na nga ne ko dama lay investir fofu ci commune bi ëlëk da ci am ndam te nun la commune de Nabadji ñun ño wara wan le président Macky Sall qui l'a fait un mauvais choix bi moy dañ ko wara won ne ko ki ñu jox bo ñu bëggoon doñu jox ki bo bëggé suñu développement da ngay wut ku am xam xam parce que le maire il n'a amul compétence amul xam xam il est xamu dara amul communication mais nga dégg le maire sortant muy wax do ko dégg jamais de la vie yeen sen acte yeen nga fi nañ fi sen passe il n'a jamais amul activité musso leen couvrir activité amul programme amul xam xam parce que limuy bako moy je suis le conseil ministre conseil là j'ai mon bureau au palais mais ñun bo amé bureau palais aussi wax deug yalla du dara palais mok sama neeg bi sore wuña te dara genn di sa moy li ngay liggéey askan wi dañ lay jox budget ñaata yoon ñu ngi jox ay budget fi ni di diko transférer fi ci commune Nabadji mais yow mi dekk sédo xeyna man nga tok sax nga nek à l'aise parce que ya l'immigration la diaspora mais amna ko xamné dekkum lu mu gis ci commune dara amuñu ko tay bo déggé ñi battre campagne di def ay milliards alors que bo démé ci commune la porte n'est pas même pas fait y a pas de toilette bo démé amul tok fo tok amu fo bo don xaar do tok les extraits c'est fourni à 1h parce que c'est des enseignants ñoo yor suñu signature yoyëm nek ay problème yo xamné population bi ñoo wara xéxal sen bop lolu kenn nak ñun suñu dun dem di campagne di waxal askan nan waaw di fu fi li di non amuñu problème bop nit ñi ñoo xamné sa way defu fi munut président la bëgg jégué président la bëgg dendé tok palé nañ ko bayé mu nek un ministre conseil mu dem ñun wa commune Nabadji ñu tofi parce que ko xamné dañ lay élire pendant 7 ans tina fait que 4 mois ici dans la commune ndax bo évaluer jour yim fi def yépp à part bu fi président ñoo même arrivé président bi ñoo kenn gisuko mëno wax fal accueillir président gisunu ko xamuñu ko parce que président bi muy wax commune am sax da ko faté da ko jaawlé to lolou yeb ay problème la yo xamné doutul luñuy nek di nit ñi né ay dérèt nit ñi ñoy xamné li ñi fal suñu avenir la man ak samay dom samay sœur samay rak ño ci dundu kon nak dañu wara xamné li suñu avenir la waruñ ko salfañi waruñ ko jox 1 milliardaire waruñ ko jox 1 millionnaire waruñ ko jox ki konk duñ ko wara jox ki am xam xam te lolou mo wara dem ci commune yeb nak commune yep lol mo fa rané ko amul xam xam na bay sénégal warna dépasser ko amul xaliss do nek maire sénégal warna dépasser lol parce que ya la jeunesse aussi on est conscient on est prêt à faire ce travail tay ñun on était prêt à être postulé devant la mairie man ci sama combat ci li ma don def man suma amulon ku melni amad diagne kenn mënuma jité parce que leader yi ma fi gis ni vous allez les rencontrer ñom ñep laj len ndax est-ce que buñ len élire au lendemain du 23 le 24 est-ce qu'ils iront à la commune ils iront à Dakar fofu len dëkk fa lañuy tëddi amul ben jour boy am rencontre avec le maire amul alors que le maire doit avoir une journée spéciale bo xamné dina déglu askan wi le maire doit avoir des proximités dugg ci nit ñi xam lan la parce que aussi le premier problème moy les conseils liste yi dañ ci jël ay jigi maire mbotay lañ ci def ci conseil pour nga indi ay nit dañ lay fekk yow ya yor mbotay 200 personnes ñu ne la tugal nañ la ci liste bi say nit ne waw ki de conseil la conseil mom dañ koy fal alors que conseil dañ fa dem pour téwal sa askan dem di deglu di def ay combat di voter ay loi di voter ay répartition budget ak yoy non lool nga war dem mais bo fa yobbo ben chamel ndaw mu nek conseil bu xamul lumuy wax xamul fum jëm dang koy gidé yobul jëmal gauche jëmal droite jeexna lool mo fi né pour man amuñu adversaire dal wax deug yalla
boudé rek ci xam xam la amuñu adversaire franchement waaw l'heure tire à sa fin nak mu doon waxtan bu am solo ñu amone mbekté ak contente jakarlo wat ak ki nga xamantene ni moy leader représentant bi nga xamantene moy leader bu Amata Diagne ñu bayiko mu tagato ak askan wé waaw avant tout dama len di remercier ci occasion bi may djéglu di di wax né xeyna gisuñu ci campagne bi yalla dafa wacce tis te mo ëpp ñu doolé moy suñu papa Daouda Diatara mu gañu France inhumation bi jeudi inshallah lolu mo waral ñu arrêter suñu campagne lolu mo waral suñu activité yépp ñu dal di koy arrêter fasiyene ko ñaanal ndax dafa nekkon kenn ci ñun man mi di wax ak yow dafa nekkon kenn ci man taxna mënuma def lenn jëmele ko ci mbiri damay tek lepp ci loxo yalla lolo waral ñukay ñaanal di sakku askan yépp ñu ñaanal benen bi aussi moy maangi wo askan wi rawatina sédo gi nga xamné fa la dëkk di fi milité nek un jeune aussi ci wax né li ñuy def mënon nañ ci bañ fekk mais dañoo dëkk ci dëkk bi ñor ñu lool ta xaaruñu ba politique jot ñi wone dëkk bi daf ñoo ñor dañoo nek ci dëkk bi lepp luy organisation ci dëkk bi dañ ci tek suñu tank di ci liggéey ñew taxaw lepp lo xamne nit ñi gis ne li jëmul kët xaaruñu du pour suñu problème du commune parce que tay nit ñi buñu gisé ñuy dem di combattre commune parce que injustice bi fa nek parce que ñak liggéey bi fa nek dinañ wax ne ah ki kët ci dëkkam la ko ñaké parce que yaakarna bi Azifor bi lëjé bokku nañ ci ñëku lijeenti taxaw nañ ci yalla dimbali ñu ñu nek ci di doxal ak yenen organisation yo xamne ñu ngi ci te ñi ñi liggéey xamna ne ñu ngi ci ñu ngi ci espoir bi ñu ngi ci développement ñu ngi ci lepp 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 kon nak xaaruñu ba élection jot pour ñu ñëw ñu ñëw pour taxaw ci askan wi di wax ne li nga xamne mom lañuy ñaan yalla mu musul ñu ci moy mel comme suñu politicien dëkk bi fi nekkon demb wax dëgg yalla amul lenn lo mëna tudd ci sédo bu tudd ci politicien man nga tudd nak fukki politicien ci dëkk bi mais do tek sa loxo dara ci ne politique moko fi def yalla ñuy défal sutura biñu fi togg ak légui à travers ministre Zara Yann Thiam on a un financement du CIPA de 300 millions lolu yalla dimbal ñu suñu buntu la ñu def ko tay ñu fal ñu nek gérant bi diko lidjenté am nañ ay projet yo xamné indi nañ ko ci dëkk bi ñu ngi financer les femmes digeen yépp ku ci neex na gis nga sa bop ci financement yi nga xamné ministre de la microfinance mu ngi koy à travers mom ñu ngi koy am ñu ngi implanter ay GIE yo xamné nit ñi ñu ngi ci taxaw di wax dal nit ñi nañ ci japp bulletin bu baax baangi ni li moy bulletin bi ki moy suñu bulletin képp ko xamné paré nga pour jappalé Omar Diatara paré nga pour jappalé Amad Diagne jappalé ko nak moy jappalé sa bop ndax askan wé ñor buñ fa naré tok te duñ liggéey yalla buñu ko yalla jox liñu bëgg moy liggéey jaamu ci yalla xex injustice jirign askan wi muy commune Nampadji ke ngay peul ngay wolof ngay tuglor ak ko mëna doon ci walu ji ak ci jëri ji parce que yakarna tay daané maye ji tay liggéey biñ fay liggéey amna solo ndax Amad Diagne avant dara di xew tay ñu fay tabax ben hôpital à Tigré té lolu à travers ces coopérations là am nañ ay implanté ay estate municipal à Taïba té lolu à travers nos coopérations ak yenen ak yenen yo xamné ñu ngi koy def té lolu inshallah rabbi ci domaine yépp nak dinañ ci taxaw ci carte nu yalla temps bi nak mo xawa gatt bëggoon nañ gëna yaatal parce que amna luñu wëna wara wax bari na parce que aussi nañu moytu né diw yorna xaaliss bëggoon na wax ben affaire aussi nit ñi dañ ma ci interpeller pourquoi andolen lolu question la buy ñew ci suñu bop tout temps di leen xamal ne ñaka andagi du ci ñun depuis 2014 ñu ngi dem élection te yaakar na mbir bo ñewé nek ci goné nir bo ñewé nek ci gan yow ya wara xol ñan ngay andal ñu won la yoon bi mais bul ne amna xaaliss rek yorna sama xayat bu bari man duma and ak ken duma def ni alors que après do and ak say mbokk mais man nga and ak ay jaamur lolou la bëggoon wax rek ni ñun paré nañ pour and ak ñep mais ci ñi nango liggéey képp kuñ xamné buñ la falé do tok ci commune bi yalla bu lu ko yalla jox muy ñun muy kenam nak jërë ngeen jëf